الرحمن الرحيم ما جاء ما كان جبك زيخ عبد الكريم مكارم الأخلاق مكان ويم ما جاء ما كان جبك زيخ عبد الكريم مكارم الأخلاق مكان ويم Sheikh Abdul Karim def li ni ñu magal borom makarim al akhlaq doyla na Sheikh Bamba ba tok ci dekk ba di am teranga teddu lol ngir barke ba doyla na Sheikh Bamba ba tok ci dekk ba di am teranga teddu lol ngir barke ba rafet juko waral mu don kuy terbiya ku kin beugul mu jël defar ci daara ya borom makarim al akhlaq rafet juko waral mu don kuy terbiya ku kin beugul mu jël defar ci daara ya ku man na def ken ayewul gindi kurer takal ko soxna ak mu jëm xolam baler ku man na def ken ayewul gindi kurer takal ko soxna ak mu jëm xolam baler muy waja dayor fa kamba mu yor yatam batin becep kelam ci ray lahas kalam muy waja dayor pak ba mu yor yatam batin becep kelam ci ray rahas kalam muy waja dayor pak yor pak ba mu yor yatam batin becep kelam ci ray rahas kalam ni len ko jajeuf Sheikh Abdul Karim nalen ko jajeuf tan ko jara ma way domi serigne fallilu mbake mat na way dimul dikul tawaju jaxle setuko sa bu fa bayiko ginde ko santuko serigne Abdul Karim dimul dikul demul dikul te waju jaxle setiko sa bu fa bayiko ginde ku santiko day wara ci albi joxe teranga bolé ñimi dundal
kende ful daram di wër ci all bi joxe terangam bolé ñami dundal te kende ful daram serigne abdul karim ku dem kërëm ba gis na muy defay ganam waxam ja day rafet te day deppok jëfum day wufé ngir wayaf lu bax dako mané yermane jim am ci mbinde fi lay wané cheikh abdul karim day wufé ngir wayaf lu bax dako mané yermane jim am ci mbinde fi lay wané serigne abdul karim day wufé ngir wayaf lu bax dako mané yermane jim am ci mbinde fi lay wané te gin yab matna ngorga mat ak jom ja te amna kersa wayna baye dom ja te gin yab matna ngorga mat ak jom ja te amna kersa wayna baye ja dom ja yiwena yewuna ya yo nakagn xana juboki makam lawla ciet xam aduna yiwena yewuna ya yo nakagn xana juboki makam lawla ciet xam aduna cheikh abdul karim wayafna tayna muñna xol bayatuna te amna fayda di bañ li jombena cheikh abdul karim wayafna tayna muñna xol bayatuna te amna fayda way di bañ li jombena kubule jiko di sang jaaduna tay rakki cheikh abo mo bax mi selna kubule jiko di sang jaaduna tay rakki cheikh abo mo bax mi selna fi lay taxaw dalal samay loxo nga ñaan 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 nu sax ci diine ji ëlëk ñu dem ji naan xewal yu yaatu jinnu ne ma sotina balaysa ten am ci kër yu taaru yi ci aduna xewal yu yaatu jinnu ne ma sotina balaysa ten am ci kër yu taaru yi ci aduna adi cheikh abdul karim waaw mbolo.